أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله بوك جوليتي غناو بونو سانتي يالا جولي سلمولتي اب يونتام نيغي لين دي ديك دي ديك سونو باب راغال يالا تامي صاح تي ديغال باي تاري غناو لولو borom subhanahu wa ta'ala ngi ñi wo ci alquranul karim di ñu wax ne ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudha an-nas wal hijara 'alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaadun laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maru yanabi sallallahu alayhi wa sallam wa fi hadith bu wer na ittaqin naara wa law bi shiqqi tamra fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyibah mbokk yi borom bi subhanahu wa ta'ala ci laaye jooju daf ñoo wool ci adresse boo xamne ni mooy adresse ku ko gëm yéen ñi nga xam ne da ngeen ma gëm neena na ngeen fegal seen bopp waaye bu leen ñam ci fegal seen bopp rek na ngeen fegalaanee tag na ngeen fegalaanee seenu njaboot sawar fegal leen seen bopp fegalaanee seen i njaboot ngeen fegal leen lan sawara sawara woo xam ne nii waquduha an-naas wal hijaar lañu koy xambe lañu koy xambe nee na nit lay doon ak i doj matama koy tàggal nit lay doon ak i doj kon nag ku nekk nit rek war ngaa tiit ci loolu waquduha an-naas wal hijaar te nee na sawara woowe alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaad ay malaaka koo ñoo koy saytu yu am doole ca soxor tar lool ca nee na laa yaasuuna allaha maa amarahum lu leen yàlla digal duñ ko mooy mukk wa yafcaluuna maa yumaruun ca lu leen yàlla waxit dana nga def kon sawara wu mel noonu na nga fexe ba fegal ko sa bopp fii laata ngay dem foofee waaye nga fegalaane ko sa njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga moytu sawara donte la nga koy moytoo xaritu tàndarma boo xam ne nii dang koy sarxe na nga ko moytoo
sara donte amul lulul xaritu tandarma nang ko may to sara mune bo amul xaritu tandarma sax nang moy to sawar boko amul nang ko may to ci di wax wax yu bax wax yu rafet wax yu tey donte ben baat la sax nga moy to ko sawar sawara mbok yi yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena aji gem ci yalla bu xamone ni yalla yor ci am bugal namu ton kon do am ak qualité mukk ci mucc ci bugal momé waye aji yedd ci yalla tam bu xamone la nek fa yalla ci ay xewal ndu nagu mukk ne du am jexé won yoyé yalla lim yor ci bugul bari na lol waye lim yor ci xirwol bari na lol sawara wol nak liñu waxon ci aljana rek lañ ci wax ay qualité mo fay duggal nit motax qualité yoyé pour nit ki fegal bopam sawara na fexé ba qualité yoyé mu bacca gis bopam borom bi subhanahu wa ta'ala neena inna al-abrara la fi na'im wa inna al-fujjara la fi jahim neena ñi nga xamé dañu bax di wax lu bax di def lu bax di diglé lu bax di téré lu bon ñoñu day dafi na'im aljana lañuy fété ëlëk ci xéewuluk aljana waye wa inna al-fujjara ñi nga xamné dañoo bëw duñu def lu baax duñu wax lu baax ñoñu day dafi jahim ak sawara lañuy nekk ëlëk sawara wo xamné ñi yaslawnaha yawma ad-din ci rabb su payba ci lañuy dugg mu leen mu di leen lak yaslawnaha yawma ad-din ja wa ma hum anha bi kharijin duñ fa genn mukk ku fa xass dug lo do fa genn wa ma hum anha bi kharijin yalla tek ci ne wa ma adraka ma yawma ad-din yow mi xamul yow mi nga xamne dafa mel na nga rere bis penc bisu fayba ca muy bis bu reuy boko xamul tay ma wax na moy yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a bis bobé néna bis la bo xamé ni kenn amu fa dara ben bakkan yidi fu fa dara ñeel denen bakkan kenn mënalu fa dara kenn yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a du ab yonent du nituk yalla kum manti don fofu amalo fa kenn momalo fa kenn dara yonent bi fi la la mëna xettale di la digal ngay def mu di la téré ngay bayyi waye bu lolu wé amatul ci ba nga dem yow ma qiyam amatul ci yow ben nohol yow ma la tamliku nafsun li nafsin shay'a bu fekkante ne yonent bi mo nek nonu kon keneen waxi nopp walamru deg leen lim ci tek walamru yawma idin lillah neena mbir mi kërok yawmal qiyamah yalla moko teye ci bop moko teye bopam moko momal bopam moy ci kenn dara walamru yawma idin lillah kon li ñuy def ñu fegal suñu bop sawara fegal ko suñu jabon fi lañ koy def waye buñu démé bu fulé mbokk yi sawara dafa melne lu gën lu yomb misal la da melne sax mo gëna yomb misal aljana motax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu deug deug sawara moy lam
rabati hadith bo xamni ni mi ci sahihay abu hurayra netliko munna narukumul narukum hadhihi allati yuqidu ibn adam juz'un min 70 juz'an min jahannam min har jahannam neena seen sawara wi ngeen yor ci aduna nga xane doomu adama ci lay taale di ci togge di ci def lepp di ci jaaro di ci def lepp neena ben xal la ci juroom ñaar fukki xal ci tangoru saw tangoru jahannam mana sunu sawara wi aw tangor boko multiplier won djuroom ñaar fukki yoon mo lay jox mo lay doga jox sawara wa nga xane mom lay dig ñinga xane dañu wër di borom bi subhanahu wa ta'ala jël ko nga ful ko jël sawara wi nga ful ko djuroom ñaar fukki yoon motax ba yonentibi sallallahu alayhi wa sallam waxe lool ñafa nekkon ci sahaba yi qalu والله إن كانت لكافية يا رسول الله والله إن كانت لكافية إن بابي ني جان عرب نيغن كو خام بولن كو فري إن الشرط يا بيدل بشرط إن مخفف لا داي أم إن جيغا خام إن الله كان غفورا رحيما إن بابي ما في نك صحابة نيكو وإن كانت لكافية يا رسول الله مونا سوار وي دي واخ دغ يالا سوار ادنا وي كيب بو فيكون تاني موم لا يالا ديك جامام دوينا سك دوينا سك وخنتما لا نان ني ديكو فولاندي بامو اد سي جوروم نياار فوكي يوم تانغور يوم يوم دنجو فولاندي بام اد سي جوروم نياار فوكي مون يالانتا با تكنا فانها فضلت ب69 جزءان كلها مثل حرها نغن خامن دنج كو فولاند جوم نياار فكي يور جوم نياار فكي خاج تي خاج بو تي نيك نا تانغورو ادو سوارو ادنا وي لا يور يونس بي صلى الله عليه وسلم باتاي في حديث بو خامن ني رتنا تي صحيحين ابو هريره نتليكو مو دي يونس بي صلى الله عليه وسلم نينا اشتكت النار الى ربها نانا سوارا دا فا جامبا بروما فقالت اكل بعضي بعضا يلا خم جي نك سوارا فمو نك ماغا فا باكو يلا بيندي با تاي ماغا فوفا دو جيم دو ديف دارا كوم نيغا خاني اجينا ماغا فمو نك نوبي نبا نوبي sawara tam ma nga famu nek nopi na ba nopi sawara jambat boromam ne ko sama man ci sama bop samay xaj ñi ngi lekkante akala ba'dhi ba'dha setal ma pexe ndagam dañ ma taal ni rek ci jëfëko dara ci man ba samay sawara ci bopam di lekkante setal ma pexe يرتب صلى الله عليه وسلم نينا فأذن لها بنفسين يالا نكو ماينالا نغا نوي نياري نو نوي نياري نو نوكيل نياري نوكي نفس في الشتاء nena ben mu nokki ben nokki bo xamni ni moy ci waxtu sedd jamono ji sedd na wa nafasin fi sayf mu nokki benen nokki bo xamni ni ci waxtu tangor la yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nena ñaari nokki yoy mu nokki gum nokki ci jamono sedd ak nokki gim jakk ci jamono tangor neena sedd bu ngeen gis fi ci aduna le gëna sedd ci aduna
neena ci nokki goge la joge nokki goge mu nokki won ci waxtu set sawara bul defani def lepp ni mu amé mbugalum tangor nonu la amé mbugalum set te mbugalum set man na gëna tar sax mbugalum tangor motax yonent yalla ibrahim bañ ko duggalé ci sawara wa yalla diko xettali sante sawara wa ne ko kuñi bardan nekkal ab sedd waye mu dacce defal ci sasa wa salaman sedd bo xane ni nak day jur jam la wax bu je yokul won lola mbugal lay do kuni bardan wa salaman ala ibrahim bañ ko sanne ci sawara wa lola la yalla sante sawara wa nekkal sedd bo xane ni sedd jam lay do waye xam ngeen ab congélateur rek kuñ ci dugalon ca nak jappal ne sedd bobu nga gis bobu wa fulande ko juroom ñaar fukki yoon mu dog lay jox sedd bele neena nokki gi nokki won ci waxtu sedd luñu am fi ci sedd ci aduna rek fo ca te nokki goge la joge waye neena nokki gi mu nokki won itam ci waxtu tangor luñ fi gis ci xéeti tangor sawara we tangor yi ñi jambat gep rek ci nokki goge la joge kon lolu lu mata bari xel la sawara nak nek barab bo xamné ni téen la jappal né ak téen la waye digënté pind ba ak ndett la soré la xoot xootay ga foko tak wessu na tambuk sawara lañu wax waye pind ba ak ndett la foko tak xootay ba foko tak rek wessu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bo xamné ni muslim moko netti abu hurayra muslim genné na ko jele ko ci ñu jele ko ci abu hurayra dafa ne kunna ma rasulillah sallallahu alayhi wa sallam neena ben bis dañu wax nek yonent bi tok ak mom iz sami'a wajbatan neena ci ngeetel rek mu degg jeen yonent be ko deg am ñom ñi togo nak mom ñom ñep deg nañ ko lu ci nek man na am ala kulli hal yi mom yonent bi mom deg nako kenn jo xamni ni metti ga ku ko deg rek nga titate ga ko xamni ni yonent bi sallallahu alaihi wasallam deg lool bimu ko degge da mel na ñi fa nekkon itam deg nañ ko yonent ba dafa ne fa qala an-nabi تدرون ما هذا بعد بوبو ني ديغ دا خام نين لان لا ني نكو الله ورسوله اعلم بعد بوبو دي يالا اكو يانتم رك مو خام لان لا واي نون خامو نكو قال هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا من لول او دج لا وو خاني dañ ko sanni ci sawara di ru juroom ñaar fukki at dañ wadi wad di daw di wacc neena fa huwa yahwi fi an-nar al-ana moy dogo dal gonu dañ wo nga xamne juroom ñaar fukki at lañ ko sanni ci dañ wadi say ba foko tak wessu nako muy wacc di wacc juroom ñaar fukki at neena moy dogo dal nonu ci nitel sawara kon lolu ku nek xamna ni lu xota xot motax nafiqi innal munafiqina fi daraki nasfali minan nar na sawara nak lu la fete souf rek mo la gëna tag lu la gëna fete souf rek mo la gëna metti neena nafiqi ya nak ñom ñanga ci fa fete souf fa gëna fete souf fa la nek ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار يالنا يالا ديفال اك ديغ اك توك تي موسم ني سفر اك ليپ لو خاني ني دي يوبو نيت كي سفر مو خام اي وقت مو خام اي جيف لا يالنا سي يالا موسم اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وعلى اهله واصحابه ومن والاه
mbokk julli yi gannaaw gannaaw sant yàlla julli selmal ci yonentam ñu dégg aussi ci melal yi ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy melal sawar ndax sawar nag kenn mënu koo melal ku dul yàlla akub yonentam képp ndax dafa bokk ci xëy bi yàlla yi nga xam ne dafa faddu lépp fi kon ñoom ñaar ñooñu rek ñoo am autorité mën a wax ne nii la mel ak naa la mel bu ñu dikkee ci hadithu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fa fekk ci hadith boo xam ne nii bu wér la mu rot ci sahihu al-bukhari rot ci sahihu muslim Nu'man ibn Bashir netli ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ahwana ahli nnaari adaban yawma alqiyama la rajulun tuudaa fi akhmasi qadamayhi jamrataani am na riwaaya boo xam ne nii jamrataani la wax am beneen riwaaya boo xam ne nii jamratun la wax am beneen riwaaya boo xam ne nii waxul jamrataani waxul jamratun waaye naxlaani la wax wa shirakaani loolu mooy lan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ka gën a néew mbugal ca waa sawara ka ca gën a néew mbugal ka ca gën a tuuti mbugal nee na waaye la joo xam ne nii deef di tànkam xam ngeen li ñu wax axmas axmas mooy sa tànk bi boo ko tegee ci suuf li nekk ci digg bi du laal suuf li nekk ci digg bi nga xam ne boo tegee sa tànk bi du laal suuf mooy ci digg tànk ci digg ndëggu li la nekk loolu moom la ñuy wax axmas nee na kooka ka gën a néew mbugal ci aja ca sawara mooy ka nga xam ne aw xal lañ teg foofu mu dëgg ca xal woowee nee na yarli minha dimaahu da koo dëgg rek waaye yuuram nga da cay bax tàngoor wa wenn xal dong am xadis bu ne ñaari xal am xadis boo xam ne nii dafa ni kooka dañ koo solal aw dàll aw dàll ñaar loolu lépp nag waroo nekku ci ndax mën naa am koo xam ne nii wenn xal lañ ko tegal am naa koo xam ne nii ñaari xal lañ ko tegal am na koo xam ne nii dañ ko caa solal ay dàll nee na lu mu ci mën a doon daal moo xam benn xal la ñaari xal la moo xam aw dàll la wu mu sol nee na daal tàngoor wa àgg na ci ne yuuram nga day bax kooku mooy ka gën a néew mbugal ca sawara ca kookee nee na kookee ma day bax comme ni cin di baxee la wax de que maa yar li mirja comme ni cin di baxee noonu la yuur koy baxee ca maa yaraa am na ahadan achadu minhu azaba ca kookee ma nga jàpp ne amul kenn ku ko gën a tar bugal ah ca mooy dafa gën a néew mbugal ca ma nga jàpp ne amul ku ko gën a tar mbugal ca nee na nag mooy ka ca gën a néew mbugal wa innahu la ahwanuhum azaba kon yal nañu yàlla musal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ci hadith boo xam ne nii xasan la ne yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyama amthala adh-dharri fi suwari ar-rijal yaghshahum adh-dhull min kulli makan yusaquna ila sijnin fi jahannama yusamma bulas yusamma bulas ta'luhum narul anyar yusqawna min usarati ahli an-nar tinatil khabal muy hadith boo xam ne nii Tirmidhi génne na ko
muy hadith bo xamni ni bu hasan la werna lum wax fi yaronte bi neena al mutakabbirun motax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ne kep ko xamni ni xolam luy tollo fep souf mi ngi ci ci ak reey koku du duggu adjal ba nit ku reey du duggu adjal sawara rek mo fi mu wax ne al mutakabbirun reey nak buñ ko waxe moy reey jaamu sa borom ak di xeb nit ñi xeb doomu adamay lolu moy reey fi mu ne al mutakabbiruna way reey dañ leen di pang yawmal qiyama ñu mel ne ay xorondom wala sax lu gëna tut xorondom ay melanta waye fi suwaril rijal li ñi tuti tuti nak dañu yor forme nit xolal dañu reuyum fi ci aduna gis nga al jazaa'u min jinsil amal motax fa la ci alakhirah yalla tutal leen bañu melne aw melantan ci yor ciir yi nit yep di yor ñu yor waye tut gi ñi tuti nit ñep dañ leen di joggi ndax ñom dañu xébon nit ñi fi motax fofu dañ leen di joggi di jaar ci seen kaw neena yaghshahum dhullu min kulli makan neena ñoo ak torof tangé da leena wër ci côté yépp ñoo ñi nga xamné dañu reeyoon fi ci aduna ñu yusaquna ila sijnin fi jahannam ñu leen di wamat nak jëme leen ci benn tasso bo xamné ni ma nga ci sawara buñu tuddé boulas boulas lu tudda tax ñu tuddé ko boulas néna ñu ngi joggé ci iblas iblas moy fo xamné ni nit ke bu fa ajjé dana nagu né fi dootu fi génn mukk mëna tuffé génn mukk néna fofé buñ fa ajjé lañ leen di mandalé moy asaratu ahli an-nar ahli an-nar buñ len di lak ni nga xamé bo doon lak ko yap amna derit gi genn ni wa sawara buñ len di lak lay genn ci seen yaram loolu lañuy wax asaratu ahli an-nar neena ñom loolu lañuy naan moy tayyinatul khabar yalla nañ ci yalla musal allahumma ajirna min an-nar allahumma ajirna min an-nar allahumma ajirna min an-nar nañ koy wax baat bobu nañ koy bari yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena ko wax ñett yoon ajjal sawara ci bopam moy wax yalla ne ko ki yalla nang ko musul ci man allahumma ajirna min an-nar allahumma ajirna min an-nar allahumma ajirna min an-nar rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من كل قول وعمل يقرب إلى جهنم يلا يلا نجي موسل في سفر يلا يلا نجي موسل في سفر yalla nga musal suñu njabot ci sawara yalla nga musal julli ñi ñepp ci sawara yalla yalla nañu umpulé sawara yalla nañ ko umpulé suñu njabot umpulé ko buñu xam ak ko ñu xamul ci muy ab julli ñepp neen nañ ko umpulé yalla nañ ko yalla defal sañ nako man nako aqul ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ikum allah